Diomaye hier gis nañu aussi ñu wane photo siège coalition Diomaye président lii dafay mel ni day prouver que li nit ñi di wax rek Diomaye président avec la coordonnatrice Mimi Touré ñoo ngi gën a réaffirmer seen position. waaw mais réaffirmer ko pour wan ñu ne ñu kaa ñu ànd goree di xam nga daa am lu ñu waxoon président Lamine Gueye daa am benn militant bu ko bàyyi dem bind ko ci benn journal bu ñuy wax Paris Dakar boobu moo fi nekk ñu wan ko Lamine Gueye mu ne fecc naa coloré moom jarute bind Paris Dakar loolu moo ci nekk lii lan lay symboliser mooy man dañoo sénégalais yi dañoo teg dafa am ku ñëw jaay leen benn mbir jikko yu baax jikko yu rafet ne leen dama ko bëgg a ànd ak yéen man duma jël xaalis di leen ko jox yéen duma leen jox ay mbubb niroole au contraire tiset bi nga xam ne tey moom laay jënd na ma soxna si mayaale image yi tax fii nekk naa fu baax voilà tiset bi nga xamee ne maanaam moom laa la jox nga mën a dem jënde ko 3000 maa ngi la koy jaayee 10 000 francs wala 4000 jàpp 5000 maa ngi la koy lakkos bi maa ngi la koy jaayee 10 000 francs bu dee tiset bi maa ngi la koy jaayee 6000 francs casquette bi nga xam ne boo demoon jëndee ko 2000 maa ngi la koy jaayee 6000 francs porte-clés bi nga xam ne boo ñëwoon jëndee ko 500 maa ngi la koy jaayee 10 000 pour lan financer sama parti politique askan woowu woo fekk ci la ci dem ba nga xam ne dañ laa gàllankoor nga mën a xool kenn ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow nga doyloo ko ci ngor ci jukko yi rafet ci nangam ak nangam am ci moom yaakaar ne moom mii laa joxoñ mooy man maay moom Seynabou envoyé naa la image bi voilà pour que dëgg jàpp ci moom mooy dëgg jàpp ci man waa mais kooku nga xëy ba mu yàgg ñëw ngeen dem élection askan wi ñoom Mara Niass Cheikh Bara Ndiaye ak ñoo ñëpp topp weeru koor yi dem li ko campagnal ndax yow ñu fal ko 54% mu fekk fi benn majorité boo xam ne ca opposition bi nga xam ne tey ñoom ñoo fi jóge tey te mujj nekk opposition am nañ 83 députés ak ñeneen ñu leen wax Abdou Mbow taxaw ne demee ma def motion de censure pour tas gouvernement bi mooy premier ministre bi nga fal yow nga tas assemblée boobu ñu dem ñu jox la 130 députés nga am majorité confortable pour ne pas dire majorité écrasante lan ngay wutaat nga xëy ne da nga fa wàcc mbir mi daal di dem ne da ngay taxawal sa coalition parce que pour ñu défendre la ci waa Pastef bu ñu lay défendre pour man kaaraange fa nga koy war a mën a amee nga ñëw taxaw ñii naan dem na ñu ñëw di waxtaan ak yow nga naan leen militant la nangam génnuma Pastef ba pare di def sart yoo xam ne di def loo xam ne sarti Pastef bañ na ko pour bëgg ñu buux la dàq la par pour nga nekk victime ñoo lànk dàquñu la léegi nag yooyu yëpp nga wut ab siège boobu monument lay nirool buy màndargaal kaay leen ànd goreet yi soo jàppee ne sénégalais yi ay jaam lañu ba boo leen woowee ci peccum kóllëre ñu fekk la ci sénégalais yooyu ay jaam lañu soo leen woowee ci ànd wor ñu mën la caa fekk sénégalais yooyu ay naxa lañ xamuñu dara pour man lan moo waroon maanaam ki waroon a gën a xam ne lii sénégalais yi wàccu nañ lii mooy parti boo xam ne dañ ko tas daan wax ex-Pastef sénégalais yi ne bëgg nañ kooku noonu la sénégalais yi jël jox ko boole kook seeni moyen jox la nga ka yow du yaa ci ñàkk xaalis comme sénégalais yëpp yéen a ci bokk nekk suñ demee ba nga xëy def coalition boo xam ne la fay nekk yëpp nit ñi yaa leen fay dajale yaa koy entretenir te yow nee nga sa salaire ca ngay yem 5 millions la wala nangam bu dee caisse noire boo ko laalee riba ak dëkk alalu askan wi nga joxe mais dañ la wax ne la sañ nga koo defee ci noonu la mais sañoo koo maye ci tappale politique te loolu ngeen ne woon moom ngeen koy dindi dama gars yi may sama image bi yaa ngi may dégg loolu yëpp boo ñu ko defalee nga xëy teg lii man monument lii nii am monument laa ko jàppe buy dëggal ñàkk ngor te Sénégal si monument buy dëggal ànd fecc coloré te sénégalais yi di ay gor ñun yaa ngi ñuy yombalal mbir mi ñun Macky Sall moo nekkoon suñu directeur de publication directeur nu mu tuddati nu ngeen koy waxee directeur de marketing agent marketing Macky Sall la woon lépp lu Macky Sall doon def luy tax ñu am doole la parce que lum ñu mën a def sénégalais yi def zërëcee ti téye te yow nga daal li ñëwaat nekk bëgg a nekk Macky Junior xoolal ma lii diisul ci waa ji gan
kii benn patriote bu dajeeg man ci foire bi la Souleymane maa ngi koy ziar Souleymane Camara ndeysaan maag ci ñu ànd mu ne ma fi ñuy jaayee coin des patriotes lay wër ma yóbbu ko ci stand lii stand lii du yooyu de stand patriote foo xam ne Lacoste Pastef lañ fay jaay wala maillot Sénégal wala casquette wala parapluie wala coque appareil wala ay kaas waa ji jënd ay bracelet ne sama demee sama doom yi dégg naa nee na seen koñ xaw ma am na ci koo xam ne seen koñ daa am ku fa yóbbu bracelet Pastef xale yi takk ko au lieu xale yi di jooy ay cadeau Noël wala nangam ñoom bracelet Pastef la ñuy jooy lu leer xoolal bi ma ko yóbboo dafa pare ne ma grand man dama laa yàggu na bëgg dimbali ma rek ma siyaaree la nangam ne ma sa wéef ma ne ko man sëñ bi man bëgguma ko may mais sawala est-ce que tamit d'une part yéen du ngeen jàpp ni ñii wala am na si ñoo xam ne si ni li ñuy wax xaajuñu di ko gëm si lan la ñu nekk populisme bu metti c'est-à-dire tey man mii am naa sama produit xam naa ne bu ma nee Pastef à 100% gaa yëpp jënd mu daal di daw ñëw daal di la saa wala foo nekk ana coin des patriotes gaa yëpp jënd ko bëri na si ñoo xam si ni dañuy mbubboo Pastef bi mais dëggantaan pour jaral pour jarle dundee Pastef laay wax si boppam ak Ousmane Sonko léegi may ma waaye xam nga li ñan la produit yi parti bi yoon nga xam ne chaque meeting lañ koy jaay oui ñoom ñoo bàyyi ba foire bi ñoom ñu encadré ko jox ko ay nit ne leen dem leen ngeen jaay ok kon boo nee ma sénégalais yi ñëw pour ma xamal la xam nga loolu nga tegoon xam nga nit mën naa dem defar mbaxana Pastef taxaw ne damay jaay pour dundee Pastef mais lii demeewul noonu ok lii ñi nga xam ne tey 16 parti bi yi ñuy jaay original yooyu lañu di bu amee lu ca rax mooy mayo Sénégal bi mu tegaale ok ak Bella mi teg jambu màddam ci wet gi xam nga ab trian la di jambu màdd jeeg yooyu kooku de laa gis ne ñu ngi ci am mais fii bagage yi Pastef ok lañ fay jaay dinañ ñëw si ay loolu nit parce que kii dinañ ma lay ko wax boole ni xam ak nga seen 1 million kii jënd si xam nga fu mu jógee kii jóge si jënd si xam nga fu mu jógee ouais Podor la jóge pour jënd si bracelet wallahi asim moo def parcours nag man maa dajeeg dama lay wax man maa dajeeg moom mu nuyu ma man ak cuur ñoo ànd mi ma àndaleen fa lañ jóge mu nuyu ma jàmm santeeg man ne ma dama seetaan démb ci sa kii coin patriote lay wër fi nangam ma ne ko fee la kaañ dem jël yóbbu ko ok mu jënd jaay valeur 20 000 francs ci sama kanam léegi yow lii nga ne ma non man waxuma moom la quoi dama ne am na si ñoo xam ne c'est-à-dire parce que dafa dañ jaara loolu dañ ko gis plusieurs fois des nit yoo xam ne si ni dañuy ñëw mbubboo Pastef uniquement parce que yor nañu benn marchandise boo xam si ni parce que ku nekk xam na patriote xër bi nga xam si ni xër nañ ko si Pastef ak Ousmane Sonko même bu dee loolu sax même bu dee loolu ay nit mbubboo bëggoo Pastef jënd ay photo xam nga tey mën ngaa gis woo xam ne ni boo ko tegaloon murid yi mu rey leen waaye màggal Touba jot mu jël ay photo sëñ Touba dem di ko jaayee loolu du dooree sëñ Touba si mais bëri na ci benn côté bi populisme la loolu laa doon wax mais bon c'est pas grave nangu naa li léegi lii nii yëpp jaay kiiwu Pastef et tout léegi acte bi ngeen doon wax léegi man je veux comprendre parce que yéen a ngi kaas Diomaye président le fait que ñu defar seen siège ndax ku ne xam nañ Pastef boobu ba léegi dañuy wax naan Diomaye président pour élire président bi rek moo taxoon ñu def ko mais tey acte boobu donc pourquoi ngeen koy def bu fekkee Pastef le parti la boo xamante ni moom rek ngeen di doxal acte bi c'est pourquoi non acte bi xam nga man dama jàpp ne ba tey sax xam nga acte bi moom dañoo taxawoon waa Diomaye président ci boppam ñoo ne dañoo war a taxawoon cadre boo xam ne comme yi fi amoon xam nga Diomaye président dafa doon loo xam ne te Diomaye loolu la ci gëmoon naa bi ñu defee jot na 2019 Sonko après am na boo demee am na vidéo yi Diomaye di waxee loolu wane ne coalition yu mel ni coalition électorale buñ paree dafa war a tas lii la Diomaye waxoon ca booba léegi bii ñëw doonoon Sonko président après mu doon Diomaye président ñu pare ay nit bëgg ci au lieu ñu pare ñoom dem dundali seen parti yi comme ni Diomaye waxoon buñ paree moyen la boo xam ne pour gars yi am benn cadre bu ñu daje ay parti politique ay mouvement ak yooyu daje mais buñ paree ku ne daa war a bayali baayam maanaam Pastef dem liggéey bi muy liggéey maanaam parti Moustapha Guirassy dem liggéey bi muy liggéey